أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي قد أوقد نور الهدى في قلب كل من هداه والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم mbokki baax yi nga xam ne yéen a ñu baaxoo di ñu seetaan fii seen télévision bu mag bi di Gëm Sa Bopp TV mooy site internet bu mag bi di Gëm Sa Bopp TV ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaare bu baax fa tabarakallahu bu ngeen gisee plateau bu yanji bii ma toog ak jàmbaar yi maam xalifa yaatu yi nga xam ne ñu ngi waajal guddi gu sell gi guddi gi nga xam ne moo waral guddi yëpp xam ne bu taxutoon guddi googu dara du am fa tabarakallahu xam ne guddi googu mooy sang guddi yëpp mooy gën ci guddi yëpp nee naa weeru ko ëmb sax mën nañoo wax ne mooy gën ci weer yëpp di juddoog yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waa Gëm Sa Bopp TV nag nar a amal liggéey bu am solo ci wàccaayu gàmmu édition 2022 incha allah di seeti ay borom xam-xam ay kàngaam yoo xam ne miin na leen ci diine ji waaye miin leen ci tarixa bi waaye rawatina kër maam Khalifa Niass fa tabarakallahu tey nag ñu ngi fii nga xam ne mooy Mbuur fekk si ki nga xam ne mooy Seydina Ousmane di soldaaru maam Khalifa kenn du ko présenté ndax nee naa la muy waxee moo xam-xame fa tabarakallahu ànd ak yar ànd ak teggin kon nag balaa ñoo sori ci kàddu yi dañu jël micro bi daal di ko joxe Seydina Ousmane soldaaru maam Khalifa borom xam-xam bu leer laataa loolu may ziyaare sama jigéen sama xarit soppeeb maam Khalifa bi dofu maam Khalifa bi soxna Ani Njaay xam ne soppeeb maam Khalifa la fële ca Misra dina xam naa bu seetaanee émission bi xolam dana sedd loolu dama koy ziyaar laataa may commencé émission bi fa tabarakallah di daal sama gan sama soppe sama sëriñ sama xarit Seydina Ousmane bismillah a'uuzu billahi samiil aliim min sharri seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi lazi kaana wala makaana wa sayazzilu makaana wa huwa kama kaana allazi yatajalla daa'iman bi tajalliyatin muxtalifa fataratan bi tajalliyatil jalaalu wa taaratan bi tajalliyatil jamaalu wa haazaa kulluhu ixtibaaran li ibaadati fi ahmaan wa salawaatullahi wa salaamahu daa'imayni mutallaazimayni alaa qiblatil wujuud wa kahbatil suhuud allazii lawlaahumaa wajjidatil wujuud wa laa yantazillu al-aalamu minal aalami lil wujuud wa alaa aalihil kiraam wa sahbihil buduur wa man tabi'ahum bi ihsaanin ilaa yawmin nuzuur ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci Abu Basar di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi maam Khalifa waxoon ne lawlaahu ma kaana min jinnin wala basharin wala jinaanin wala naarin li ahwaali waaye di sëlmal ci ay saxaabaam ñoom ñi nga xam ne bu diinal lislaam tollee fii tey ñoom la ñoo jël seen deret suuxatalee ko diinal lislaam maam Khalifa ne azuddu harbi nahaara ruhbaanu bardi layaali di leen nuyu lislaam bi ñu miin muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di ñaan yàlla nuyoo bi lim làmboo ci jàmm ak barke ak nga ne lépp yàlla na ko dotti ci jëmm yi nga xam ne ñoo ngi ñuy teewlu fii ci site bu mag bi di Gëm Sa Bopp TV macha allah di ziyaare ki nga xam ne nag mooy njiit li di Serigne Mouhamed Sarr nekk ndaanaan macha allah di ko ñaanal yàlla mottali mission am defal ko yàgg ak yokk ak yegg ci barke bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye di delloo njukkal tamit ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan macha allah di leen jox seen wàccuwaay di wax ne chaque jour rek yéen a ngi ànd ak ñun ci émission yu am solo yi fa tabarakallahu comme ni nga ko waxee sànq rek macha allah muy waajal gàmm yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee naa la yàlla moo tax bu amalee nit Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam bu amalee jinne moom la bu amalee aljanna moom la mais bu amalee safara sax yonent yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla borom bi subhaanahu tabaraka wa taala yàgg na jamono di wax anna allah man la yàlla mais kenn xamut kan mooy yàlla keroog bi mu bëggee ñu xam ko moom yàlla borom bi subhaanahu tabaraka wa taala dafa xotti turam bu ñuy wax Mahmoud
bind ci aqiqatul muhammadiya di saydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy awalu sayduna muhammad mooy axiru sayduna muhammad mooy saahiru waaye sayduna muhammad mooy baatinu waaye sax mooy baatinu moom sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax kanzu la goo xam ne yàlla borom bi subhanahu wa tabaraka wa taala ndàmbu la woon gu kenn xamul mais bi mu amalee yonent bi moo tax ñu xam yàlla kon bu weeram jotee wala mu jub si war nañoo màggal juddug yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci préparation yi nga xam ne am na solo lool macha allahu nga xam ne yàlla borom bi subhanahu wa tabaraka wa taala moo bàkk yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla moo ñu digal julli waaye julli wudde digal ñu woor wóorut digal ñu joxe asaka joxewut asaka digal ñu aji màkka ajiwut màkka mais dafa julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam digal malaaka yi ne julli leen ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam inna allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman kon yàlla moo njëkk a julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax suñ mag ñi ñëw nag nga xam ne al ulama warasatil anbiya borom xam-xam yi ñooy ndono yonent yàlla muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam te suñ mag ñi xoolal niñ bàkkee yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu ku ci mel ni tamit xalifatul haaji muhammad ni mu bàkkee saydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam émission bi ni muy gën a continuer rek muy gën a xus ci rasulillahi insha allah macha allah fa tabarakallah saydina Ousmane nuyoo bi mujj na am solo xam naa gars yi aalu nañ ci nuyoo bi te waxtaan bi ñëwagut waaye nag ku xam saydina Ousmane soldaaru maam xalifa foo ko gis rek ci ndeyjoor gis ci càmmooy doomu ndeyam soppeem xaritam foo gis ci càmmooy gis ci ndeyjooram doomu ndeyam soppeem masmu maam xalifa ñoom ñaar dañoo yeewu ku ci nekk daa jël ci turam bi daafal ci góor ak yàlla gu sell gi maam xalifa Niass fa tabarakallahu dañuy jël tamit micro bi jox masmu maam xalifa mu nuyoo soppe yi nuyoo mbokki taalibe yi bu ko defee rek moom bu nuyoo rek day daal di dugg ak ñun ci sikar bi nga xam ne moom la ñu programmé rek bu mu ñëw baax na fa tabarakallah sëriñ bi alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalib bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di nuyu waa Gëm Sa Bopp TV comme ni ko suñu xarit waxee ñu soppe Seydina Ousmane Mbaye macha allah ci nuyoo bu am solo boobu mu nuyoo nga xam ne matal na lépp di nuyu Serigne Mohamed Sarr nga xamante ni moom mooy njiital Gëm Sa Bopp TV ñu ngi koy ziyaara mu jël nuyu bi ak ziyaara bi yëpp ñu boole ni ko képp koo xamante ni yaa ngi ci site internet boobu noonu di am mbégte kontaante bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni mi ngi koy def ci diine bi rawatina ci kër maam Khalifa Niass loolu moo waral biñ ne weeru gàmm mi ngi ñëw rek ndeysaan ñu bàyyi yitteem yëpp ne lépp lu ma jàppoon bàyyi naa ko ngir waajal juddoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon liñ lay ñaanal rek mooy nga yokk ba yëg ko ñaan yàlla lépp loo xamante ne ñaan nañ ko ci bis bu tedd bii rek suñu borom defal la ko defal ñu ko ñun ñëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg yàlla am nañ mbégte bu baax am nañ kontaante bu baax di feggoo ak suñu xarit suñu soppe soldaaru maam Khalifa Niass Seydina Muhammad loolu daal lañ amoon ci li ñuy nuyoo di wax xarit yi ak soppi yëpp ne leen émission bi daal seen émission la incha allah kon bu ko defee rek ñu yëkkati ay quelques bayit nga xamante ne sàng bi dina si ñëw léegi incha allah bushra hilalun rabi'al mustafa sara fa awrasha alqalba shafwan ba'dama kadira maam Khalifa ne bushra hilalun rabi'al mustafa sahara فأورش القلب صفوا بعدما كترا والجسم صار نشيطا عند رؤيته وأوقد السخن للأمداه والفكرة والجسم صار نشيطا عند رؤيته وأوقد السخن للأمداه والفكرة سحر الفلاح وسحر الزعد أذكرنا من حبه لوعة
من يعرها ذكرا سيدنا محمد عاد به ولد المختار في الحرم المكي فاهتزت الأرواح إذ رأوا مام خليفة سيدنا محمد يا أبا الزهر والمولود فيه ومن يعاصم سهر نال الأمن والشفراء waaye comme sang bi ku ne ku wax yonent bi rek ak maam Khalifa sa xel daj mais atu shafa nga xamante ne Khalifa laa ci Baaba Ñas li mu ci wax yonent bi yaakaar naa kum doy rek kum doyul dara du la doy dafay rek ñi bariklu ci hamsiya maam Khalifa Ñas bi يا ربنا وسلم على ما ولخلق رحمة وزفاء أنت للكون بهجة وباء وتجلت بنورك الماء أنت للكون بهجة وباء وتجلت بنورك الماء أنت لولا لم يكن كل كوني ولا ما زال عن سوي إزقاء sallallahu alayhi wa sallam. fa tabarakallah sëñ Mass xam naa xaw ngaa alal gars yi de fa tabarakallah xam naa moom gars yi kontaan na ñu ngi daanoo leer fa tabarakallah yal na yàlla fayal ñu lo ci barke maam Khalifa fa tabarakallah ren da nga ñëw Misira ba nga ñibbee ma naan Mass maam Khalifa ñëwoon na fi gars yi naan ma lan moo tax wonoon ñu Mass maam Khalifa loolu mooy li nga xam ne yaa ngi koy def liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy def ci ànd ak Cheikh Mamadou Hadi Niass di sikkare yi noo xam ne jëfe naa déggee ci neexaay gi waaye ci jox cër xaraf yi ni nga koy tuddee mu wér yàlla gën laa taxaw gën laa sàmm waaye du ma fay xaal bi damay daal di jox rek sëriñ bi li Mass wax ci antalil kaw ni jaar ci bu suraa gi nga daal di bigal ñu si bisu yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bëgg nañ te it kontaan nañ lool Mass mu maam Khalifa ci bayit yu am solo yi nga xam ne góor yàlla ga bàkk na ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour wan la rek yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am solo gi nga xam ne am na ko solo ndax maam Khalifa Niass radiyallahu anhu neewoon na cofeel gi nga xam ne am naa ko ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy jaxasoog sama siddit mooy jaxasoog sama yàpp waaye nag mooy jaxasoog sama deret fa hubbuhu fi xuruuxi adiba wastal ishaani kon Khalifa Niass ni mu soppee woon yonent yàlla Muhammad jéggi na doyo pour wan la yonent yàlla Muhammad kéemtaan la damay ñëw ci ñetti mag wala ñeent muy si suñ kilifam réew mi ku ci mel ni Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu nga xam ne cofeelam ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jéggi na dayoo xoolal li mu bàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waxuma la pour bis bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddu mais bis ba mbégte la at ma mbégte la waaye weer wa sax mbégte la sururun fii sururi wa iidun duuna ahyaadil uyuuni kon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn xamul lam doon ku ci mel ni tamit nga jël tey ku demee ni ki Alxaaji Omar Ndaw nga xam ne kàngamu Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu di soppeeb yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne boo xoolee moom njaboot gi nga xam ne yàlla borom bi subhanahu wa tabaraka wa taala jagleel na ko bu fekkante ne ci côté góor yi la ñëpp turu yonent yàlla Muhammad la leen tuddee njabootam ñii ay Mujtaba ñii ay Murtada ñii ay Mustafa ñii ay Muhammad ba waajuram bu góor wi nga xam ne moo ko jàngal alquran sax jàngal ko lépp tuddeewu ko doom moom Alxaaji Omar Ndaw ngir lan cofeel gi nga xam ne amoon na ko ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax keroog bi mu la see xalimaam di bàkk Seydina Muhammad daf ne fa xaqaqa xaqal xaqu
wal xaqa xaqahu wala xaqa fi lxaqi yahiqu ka xaqihi huwa saadiqu lmasduq la abdan mislahu huwa qaatimu lmuxtaar min rusi rabbi. wallaahi kenn mosul dégg. nee na fa àqaqa dëggal na ñu ne ko lan la dëggal mu ne xaqul xaqi dëgg borom bi subhaanahu wa tabaraka wa taala. waaye wala xaq de dëgg fil xaq ca dëgg-dëgg yahiqu di gën a yekk aq ni ki dëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul ndax lan huwa moom saadiqu ku dëggu la kan moo ko dëggal yonent bi masduux yàlla borom bi subhaanahu wa tabaraka wa taala moo ko dëggal. kon kii kenn xamul lam doon moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga ñëw ci ki nga xam ne moo waral lépp nag te ne tekk muy xalifatul xaaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu nga xam ne neewoon na man li nga xam ne maa ngi koy wax ci xalifatul xaaji Muhammad nee na li nga xam ne maa ngi koy wax ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk ci sama deret maa ngi ko nampee ci làmmiñu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saafaxtahu bil yamini fi muzamaratin wa dammani dammatan saat biha illadi keroog bi ma yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëlee saxal ma làmmiñ mbooleem jàngoro keroog laa tàqali koog moom waaye keroog laa fees tepp man xalifatul xaaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu waaye yëmul foofu de nee na yonent yàlla Muhammad defuma noonu yem ca de dafa def noonu ba pare toog mu toog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog di waxtaan ak man xalifatul xaaji Muhammad saafaxtahu bil yamini summa haddasani wa dammani dammatan saat biha illadi kon kii lim am ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéeme na kon bu ne sama deret ak sama yàpp ak sama sidit ak yëpp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam buñ ko weddi kat ndax in lam takun bayyinaatun bi annana arab xanaa yéegoo ne sax fa fi lisaanil bayaanun annana arab nee na sama jëm mu nekkul arab man xalifa mais nag sama làmmeñ wi arab la comme ni ma yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saxalee làmmeñam làmmeñu arabu Seydina Muhammad ñëw sama làmmeñ man xalifatul xaaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu moo tax fu ma laal rek laal ndeyjoor daj rasulillahi laal càmmooy daj Seydina Muhammad laal sama kanam daj Moustapha laal sama ginnaaw daj Murtada moom rek laay tagg nag mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan ci cofeelam gu yéeme ci rasulillahi kon jéggi na dayo léegi nag lan moo tax tey mam Khalifa Niass radiyallahu anhu ma ne la mooy naa ni gaay keroog bi nga xam ne judd na moom xalifatul xaaji Muhammad Niass radiyallahu anhu dafa wax ne jigéen ñi bëri nañ lool ci addina bi bëri nañ torop jigéen ñu yiw yi bëri nañ torop mais nag kenn rek moo ma jur attan ma man xalifatul xaaji Muhammad man maa jur ñu ne ko kan mu ne soxna Amina comme Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko bindal mu ne laa taxadiru imraatan an takuna ummi xayra Amina ku dul Amina mënu maa jur man xalifatul xaaji Muhammad keneen ku ko ñemee wax am na kon kii li tiir bi mu am ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jéggi na dayoo dem na ba ne sax xalima gi nga xam ne man moom laay taggee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leen na ma ko may muy mahabba cofeel mais nag cofeel gu sell la min qaalisil hubbi axlastu madi i wahal fii qaalisil hubbi ila qaalisil kalam nee na sell gi nga xam ne sellu cofeel la am naa ko ci yonent yàlla Muhammad moo may tuuse may bàkk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon kii lan la kenn xamul lam doon moom xalifatul xaaji Muhammad radiyallahu anhu nga xam ne bayit yi nga xam ne laal na ko sànq muy ci wàccaayu gàmmu bala maa ñëw ci bayit yi damay ñëw ci ñetti garaat yi nga xam ne maam xalifa comme ci raw rek ca la rawee te yooyu nag garaat yooyu nag moo yëngal àddina bi muy ci yàlla ci yonent yàlla Muhammad ci Seydi Ahmad Tidiane Sy radiyallahu anhu maam xalifa ci jël premier ci ñëpp ndax li ma gën a neex ci maam xalifa mooy kenn mënu koo sosal ndax dafa bind bàyyi fi moom xalifatul xaaji Muhammad nee na maa raw ci yàlla man xalifa maa raw ci yonent yàlla Muhammad maa raw ci Seexu Tijaan ñu ne ko li nga wax rëy na de maam Khalifa Niass radiyallahu anhu ñu ne ko noo rawee ci yàlla mu ne wa ay xana kullu anni imaamum fi illaahi yéen ñëpp maay seen njiit fa yàlla ñu ne ko yaa ngi bàkk mu ne déedéet walay sa daxwa walakin shukran liman lillahi wa ay xana kullu anni imamuhum fi illaahi walaysa da'wa walakin shukran liman lillahi maam Khalifa ne wa ayqana kullu anni imamuhum fil ilahi wa laysa da'wa walakin shukran liman ilahi maam Khalifa Niass radiyallahu anhu ne bàkkuwuma ndamuwuma damay sant borom bi subhaanahu wa tabaraka wa taala te yàlla ko amma bi nihmati rabbika fa hadis bu ngeen toogee dee leen xéewa dee leen
waxtaanee xéewal yi nga xam ne man yàlla borom bi subhaanahu wa tabaraka wa taala defal naa leen ko kon kii rawut ci yàlla ankay ndax wax na ko waaye moo raw ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax maam xalifa moo wax ne in xudda ahlul xubbi fiikum fa innani fi xubbikum awla bi haddil qinzar wallaay dëgg nee na buñ doon xool ñi gën a sopp sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam man xalifa maa jël première wallaay dëgg keroog bi nga xam ne ñoo ngi doon xool ku dàqawee ci àddina xalifatul xaaji Mouhamed lañ joxoñ ne ko yaay première boo fi nekkutoon mu ñaaw kon jiitul yow xalifatul xaaji Mouhamed Niass radiyallahu anhu te ni mu jiitoo ci yonent yàlla Mouhamed noonu la jiitoo ci Seydi Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu moo ko bind nee na iqaalu kullu jamii al aasiqina lahu fi xubbi taxta imarati al waraayat nee na képp koo xam ne day njëkkalanteeg man ci sopp Seydi Ahmad Tidiane chaque jour rek sama ron drapeau lay nekk ci sama ron daan la ca lay nekk man xalifatul xaaji Mouhamed ma nekk ca kaw kon kii garaat yi nga xam ne moom la rango bëri na lool ñu ñëw nag ci mir atu safa dama ciy jël lu mat ñaari bayit wala ñett ñëw ci wàccaay wi nga xam ne nag moo waral gàmmu di busral xilaalu rabihil Mustafa sahara fa awrasal qalbu safan baxdama kadira wallaay dëgg la maam Xalifa Ñas radiyallahu anhu ku yéeme la bi nga xamante ne Amziya tagg na ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baayam dafa riir xasida bi mu ko liiree baayam kontaan lool ñëw ci maam Xalifa Ñas radiyallahu anhu ne ko yàlla borom bi subhaanahu wa tabaraka wa taala nee na ma ngi lay ndokkeel ci xasida bi nga xam ne bàkk nga ko soppeem ba xaritam ba muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam it nee na moom tamit kontaan na ci bàkk gi nga xam ne bàkk nga ko waaye rawatina buntu ba nga xam ne muy kaana fahman mu fahaman ci buntu bi nga xam ne ca ngay melalee jëmmi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maam Xalifa Ñas radiyallahu anhu ne kontaan naa kon ndax sama papa nee na yàlla kontaan na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kontaan na man tamit kontaan naa xam nga nag maam Xalifa nag waarit la woon bindikat la woon bu yéeme mu jël xalima gi rek sëpp ji daaje ne farixtu isjaa bihi mubassirun min hadarati ghaybi wa nihmal mahbub nee na comme que kontaan nañ man tamit xalifatul xaaji Mouhamed kontaan na ci xasida bi nga xam ne fu mu commencé antalil kaw ni bahjatun wa bahaa'u wattajalat bi nuurika sanmaaw nga xam ne arab bu ne anta xamal ne kum jàkkaarloog lay wax anta mais nag day jàkkaarloog doomu aadama bi nekk ko anta mais doomu aadama bi jëmm lay nekk jëmmi nit ba pare wëlbatiku di nokki comme ni ñuy nokkee ñu doog ne ko anta bu nekkutoon jëmmi nit duñ ne ko anta lim yor bakkan di noyyi nekk jëmmi doomu aadama moo tax mu ne ko anta lil kawni bahjatun wa bahaa'u wattajalat bi nuurika sanmaaw ne ko yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow yaay leer lépp loo xam ne leer na ma ngi leeroo ci leeruk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye lépp loo xam ne taaru na ba taaraay ba di la yéem yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko abal taar keroog ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee jamono fekk na fi rënd mu leer dàq na fekk lënd mu ñàkk dàqu na fekk lënd mu bokkaale dàqu na ñu ne ko nan moo fi feeñ mu ne dëgg ci kaw mais nag bokkaale ci ron dàll yi fa asbaa al aqu yaxlu waaye nag husirku taxta nihaadi lu nekk ci ron dàll kenn du ko gis maam Xalifa Ñas radiyallahu anhu ne kon anta lawla kalam yakun kullu kawnin wala ma sha la anshawi shaqaaw kenn du Xalifa Ñas radiyallahu anhu ne ko yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu taxutoon ak yow seekal biñ ne muy jamono du am kon li am lépp ma ngi amee ci amuk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kawnu bi nga xam ne ñoo ngi ci nekk bu taxutoon ak rasulillahi du am kon kawnu bi ma ngi amee ci amuk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye sax texe gi nga xam ne xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam texe nañ ko sax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ndax maam Xalifa nee na sopp leen ko rek iskullu xalbin habal Mustafa arumat naarul jahimu alayhi fa huwa fil urmi nee na xol bu bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam safara moo dàq lakk mais du lakk xol bi nga xam ne bëgg na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ba tey anta yi jeexul de anta baabul ilahi anta al murajja anta min adwaa'il xulub bi shifaa ne ko yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaay buntab yàlla kon munoo jaar mukk
dem ci yàlla borom bi subhanahu wa tabaraka wa taala te jaaroo ci jëmmi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon yaay buntab yàlla bu yonent gërëmee rek yàlla gërëm na waaye yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaay ki nga xam ne yow lañ yaakaar bis ba nga xam ne bisu ret looba yow ma yafiru mar min axiihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma isin shahmun yuhni wallaahi bis ba nga xam ne doom day daw baay di daw doom sëriñ di daw taalibe di daw sëriñ ñëpp di dawante kenn ku ci nekk naan nafsi waaye bu boobaa kenn rek lañ fa yaakaar mu xettalu ñu muy kan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom yàlla nee na ko wala sawfa yuxtika rabbuka fa tarda danaa la jox ba nga gërëm yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii ak doyalagoo rek man yàlla borom bi subhanahu tabaraka wa taala gërëmuma yonent yàlla Muhammad ne ko nag bala maa gërëm mbooleem koo xam ne day wax ashadu an laa ilaha illa allah wa ashadu anna muhammadan rasulullah da nga koy jël dugal ko aljanna man ma doog a gërëm man yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon kéemtaan gi nga xam ne yéeme na ko moom maam Khalifa Niass radiyallahu anhu ci bàkk gi mbàkk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax gis nga promotion pire muy wàllu am bonus pire boo ko bëggee bëggal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax commencement bi nag nee naa la mooy jiitu mooy li nëbbu mooy li feeñ mais sax moo mujj allahu akbar yàlla borom bi subhanahu wa tabaraka wa taala da ngay xool prophètes yi nga xam ne indi na ko ci alquran muy 25 prophètes ñaar fukki yonent ak juróom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jël ci pee te boo limee prophètes yooyu yëpp li nga xamante ne am nañ ko ñoo ngi ko abbee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba nee nañ sax 25 prophètes yooyu képp koo xamante ne mokkal na ko rek yaramam aram na safara muy Adama Idris Nuux Huud Luut Saalih Ibrahim Ismaïl Ishaq Yaquba Suaybu Haruna Moussa Daouda Suleyman Ayuba Sulkifli Yusufu Yunus Ilyas Ilyasu Zakariya Yahya Isa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon loolu moo taxoon maam Khalifa Niass jël léppam nag jox ko ne ko nag busra alxilaalu rabihi almustafa safan mais fa awrasa alqalbu safan baxdama kadira allahu akbar maam Khalifa Niass radiyallahu anhu nee na busra alxilaalu nee na mbig taw terate ñu ne ko waa maam Khalifa yow li nga wax léerul mbig taw terate mooy lan mu ne saxara ci la feeñ ñu ne ko ca feeñ mu ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye fa awrasa donn na xalban sama xol safan sell baxdama kadira ginnaaw ba nga xam ne nax na mais xoolal ni maam Khalifa Niass radiyallahu anhu di waxee est-ce que xolu maam Khalifa mos naa nax mos na mais day wàcce boppam di wàcce boppam pour ci jëmm ji nga xam ne ca la jëm mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lum ca teg zahrul falaa'i wa zahrul saxdi ak karana man xubbuhu lawhatun man yuxri al dhukira wala nga ne dukira loo ci wax baax na nee na weer wi weeru mbégte la muy weer wi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam judd waaye tamit fa tabarakallahu weer la woo xam ne weeru texe la weer la woo xam ne weeru ndaxañteef la weer la woo xam ne weeru barke la weer la woo xam ne weeru ngëneel la kenn la ko yàlla jagleel muy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn xamut lam doon laaxal xilaa lu li mawlidil muxtaar xayrul xalaa'iqi zahibil anwaar maam Khalifa Niass waaye na nu ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah nee na laaxa feeñ na xilaalu terute ñu ne ko ba tey luy terute mu ne li mawlidil muxtaar ñeel juddug ku ñu tànn ki muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne nag mooy sahibul anwaar mooy borom leer moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maam Khalifa Niass radiyallahu anhu nag kon ku yéeme la ci rasulillah yi xam naa kon naa jox tuuti waan maas mu yëkkati donte ñaari bayit la xam naa ñoo ngi ci dernier kii bi incha allah ñu jox ko rek mu laala tuuti incha allah soldaal soroti ñu ñu de ma ne ko soldaal soroti ñu laa ilaha illallah xam-xam bi mu julli ci maam Khalifa yéeme na laa ilaha illallah yàlla ñu yàlla fayal ci barke maam Khalifa waaye maas daa mel ni mu ngi taxaw ba léegi rek na affaire yi gën a saf gën a métti gën a neex ci maam Khalifa maas bismillah daa safiyul ilahi muridu fil ilahi xalifatun an abihi alhaaji abdul ilahi
دعاه لما رآه خليفة في الإله دعاه هال استرار بسر ذات الإله يرجو إجابة منه إذ كان باب الإله فإنه وإلهي وسيلتي للإله قلبي يفاض عليه فالسيق فيض الإله وأرتجي نيل جاهي كجاه أهل الإله وحملنا في علم عني بعون الإله فهو الولي التقي نقي سر الإله إني لو عبد إذ كان عبد الإله أحب وكل مهيب أحبه للإله مام خليفة أحب كل مهيب أحبه للإله إني لو عبد إذ كان عبد الإله مدحته بالقوافي هبا له في الإله أرجو مدي له أن يروج عند الإله رمز الوجود وسر الأكوان داعي الإله السيق حامل رايا القوم بالله الله قد خاف كل ولين لله عند الإله وقد قدم افتفوه في الخوم اسم الإله تجاوز كل قطب به بعمد الإله فكم رأيت مناما به بعمد الإله مبصرا لي بأني خليفة في الإله فلو درى أهل العشر ما نلته من إلهي فلو درى أهل العشر ما نلت من إلهي بسيق سابوا لقولي وأذعنوا للإله وأيقن كل أني إمامهم في الإله وليس دعوة ولكن شكرا لمن الإله وأيقن الكل أني إمامهم في الإله وليس دعوة ولكن شكرا لمن الإله فليس كزيق زيخ به يباهي المباهي بجدي قد تراقا في حضرات الإله بجدي قد تراقا في حضرات الإله عليه أزكى الصلاة ما إن لا من تناي فقدري ومقداري العظيم macha allah jërëjëf maasu maam Khalifa ma ne ko maasati ñu fa tabarakallah dañuy dawaat rek wutali soldaar mu mosalati ñu ci maam Khalifa Niass xam naa fa lay daal di jaaree rek daal di tàggatoo mbokk yi ndax nee naa leen du neex du doy fa tabarakallah kon soldaar nga dikkal ñu rek ci maam Khalifa te daal di tàggoo. tabarakallahu macha allah maasu maam Khalifa maasati nga ñu ci mbindam Khalifatul Haaji Mouhamed Niass radiyallahu anhu maam Khalifa nag. jëmm la ju yéeme nekk bëhrun la sha'ila la géej la goo xam ne amul tefes dafa mel ni ki nga jël kaas ñëw ci géej gi tànq ca benn kaas la nekk ci kaas bi rek nga xam ci maam Khalifa mais la des ci géej gi yëpp mooy jëmmi Khalifatul Haaji Mouhamed ji nga réere kenn xamul Khalifatul Haaji maam Khalifa Niass radiyallahu anhu xam naa nag foofu laay daanee incha allah ndax Khalifa nee naa la dafa jël léppam jox ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax neewoon na musirtu uhudu wa umsi fi hubbi ghayri rijaali sama xëy sama ngont guddi ak bëccëg kenn laa ko jox muy kan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maam Khalifa Niass radiyallahu anhu pour wan la kimtaanam xam nga loolu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da daan saafara da daan fekk teen mu naqadi loolu moom rasulillahi mu jël loram ya
tafli ko ca teen ba daal di neex baraw leen yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam maam Khalifa doon na ko ci loolu maam Khalifa da daan yéey guro mais nag bu daan yéey guro ga daawul war na guro ga da daan mucc ndox mi di yeb li guro gi di ko teg ci ko sajaade xam nga guro gu mu yeb li lan la koy doyee mbooleem koo xam ne ñëw na yor jàngoro moo xam cancer la moo xam lu mu mën di doon ci feebar yi day comp guro gi jox la ne la boo demee xoojal naan boo xooje naan taqdi ko feebar boobu moo ko doonee ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon kii lu mu bàkk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doyut moom xalifatul xaaji Muhammad moo tax maam Khalifa Niass radiyallahu anhu gis nga kaasu leer ba nga xam ne jëlee woon na ko ci Seydi Ahmad Tidiane Sy radiyallahu anhu nga xam ne di ñu ci nandal moom moo ko wax fu taalibe mën a nekk ak noo man di nekkee falaa lay fekk di la nandal kaas par kaas ci Seydi Ahmad Tidiane Sy radiyallahu anhu wa min safaa'i ku uusi sayqi masrabuna asqa wa usqi saabu haysuma qatanu xoolal taalibe maam Khalifa ñëpp ay ponkal lañ alhamdulillah moo tax bu ci xeb kem ci taalibe xalifatul xaaji Niass radiyallahu anhu kon nee naa la taalibe maam Khalifa yi maam Khalifa moo xotti suñuy xol sol ci mbooti lan waar maam Khalifa xotti suñuy xol sol ci mbooti lasraar xalifatul xaaji Mouhamed xotti suñuy xol sol ci mahabbatullahi mahabbatu rasuli mahabba Cheikhu Tidiane kon xalifatul xaaji Mouhamed seyxun la xalifatul xaaji Mouhamed taqiyun la xalifa Niass naqiyun la xalifa Niass xaabit la xalifa Niass xaalim la xalifa Niass mujaddid la xalifa Niass nuuru zamani la xalifa Niass su karamatin waaye xalifa Niass su saqaa'in al-Khalifatul Haaji Mouhamed kon is number one. Maam Khalifa Niass was a Muslim who believed God a wisdom. Advice a lot of something into Muslim hall protocol. Maam Khalifa Niass is number one. kenn du Khalifatul Haaji Niass ñoo ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéenay teewlu gëm sa bopp TV di wax ne gën leen a abonné gën a partagé incha allah ñu liggéeyal suñu góor gi muy kan Khalifatul Haaji Mouhamed wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Manoorem ak manoorem moo waral ñuy fenti way dama ne lëg bu lekke xeetu alum li ko war mooy santa coy Khalifa di la ñaanal di la ramal di la baka ak di la way di la fonkal sa njaboot gi ndax itam ñaa nga may jërëjëf Maam Khalifa Niass